ginnaaw loolu mbokk mi laaj mbootaay goo xam ne maanaam mbooloo mu daje ku ne am lu muy joxe ñu am ab xaalis di ko leblante ci seen biir waaye kuñ lebal bu fay jotee da nga ci teg intérêt da ngay fay lu ëpp la nga leboon waaye nag xaalis boobu ñoom mbooloo mi ci bokk rek bu noppee ñoo koy séddoowaat ci seen biir ndax loolu dagan na tontu li mooy déedéet loolu riba la leble bu fay jotee aji leb ji daa war a fay lu toll ni lam leboon yem si waaye buñ ca tegee dara liñ tuddee intérêt loolu tur wi dëgg-dëgg mooy riba moo tax loolu da ko xaraamal ak luñ ca tegaat ci aw lay buñ paree ñoo koy séddoowaat ak ku ci bokkul nangam ak moom bañ ne buñ la lebalee 5000 da nga fay 5000 yu tegal nangam rek riba taxaw na xaraam na kon xeeti mbootaay yu mel noonu jubloo dimbalante ci denc xaalis mu mën leen a jariñ dara nañ yem fi leen sharia yemloo bu dee xaalis bi dafa nekk ku am soxla nañ ko lebal bu fay jotee mu fay lam leboon yem ci bu séddoo jotee ñu séddoo seen xaalis waaye bu ñu ca tegeeb intérêt rek riba dugg na képp ku ci bokk tey sàmm sa diine du moytu lu xaraam ak lu lënt da nga caa war a génn bu dee mënuñ koo jubbanti ba mu dëppoog ni ko sharia jàngale beneen laaj bi muy laaj ci julleeg timis ndax dañ koy yalu wala dañ koy biral ñaar yëpp la timis ñetti rakk la yoo xam ne ñaar yu njëkk yi dañ koy biral benn bu mujj bi moom la ñuy yalu ku war a biral nag daal di juum yalu da nga wàññi da ngay sujjóot xabla salaam kon ñaari rakk yi timis yu njëkk ku ko yalu ci njuumte da ngay sujjóot xabla salaam benn rakk bi mujj ci timis ñu war koo yalu ku ko biral yokku nga da nga koy sujjóotal ba'da salaam ku ko def ci tay nag yaa tay ci julli lu ñu war a yalu nga biral ko wala lu ñu war a biral nga yalu ko kooku julliwut day fo di fooyee diine daa war a tuub ñaawteef woowu mu nekkee julli ni ko yonentu jàngalee rek lañ koy defee kenn sañu cee soppi dara moo tax ku ko soppi ci tay amul sax sujjóot boo koy sujjóotal di ko defaree ndax sujjóot njuumtee ko tax a jóg moo tax loolu fooyee diine ak jéem a yàq diine la képp kuy julli timis di ko yalu ci tay wala nga biral rakk bu mujj ba ci tay da ngaa war a tuub jéggalu yàlla te dem julli ji xam ne loolu ngay def sa dëgg-dëgg du julli dafa am ci sunnay julli ak yeneen jaamu yàlla yi nangam gi farat la mënta ñàkk ku ko deful jëf ja yàqu bii sunna la ku ko deful moo gën a woyof waaye loolu mooy ku ko bañ a def ci njuumte waaye koo xam da ngaa jubloo soppi diin ji nag loolu yàqute gu rëy rëy la ak sos bidaa bu bon moo tax lu xaraam lu mat a moytu la wallahu a'lam laaj bi koo xam ne ragal na ne mi ngi bëgg a génn àdduna te ak njabootam juboowuñu bu faatoo danañ xëccoo xuloo xeex ngir alal jim fi bàyyi ndax sañ naa miraas borom boppam balaa muy faatu laaj bi ay mbir yu bari da cee nekk benn mooy boroom kër gi dund ci diggante ak njabootam mënul la faxe ba ñuy juboo ànd nañ war a àndee bés bu faatoo la gën a lot ci jéem leen a jubale bëgg ñu ànd nañ war a àndee kon lim tële mënu ko ci ak dundam ci nekkam jërul muy xalaat ne dana ko man ginnaawam te ki yaakaar ne mi ngi bëgg a génn àdduna mu miraas boppam bu dee daa jël alal ji joxe ko séddale ko ña ko war a doon ku ne mu jox la sa wàll loolu tekkiwul ne miraas na boppam ndax suñ borom mën naa dogal mu dundaat ay at jamono ji mu defee lii balaa muy génn àdduna mën naa yàgg alal yokk wala mu wàññeeku wala yeneen ak yeneen xew fi wala am ñu waroon a donn génn bokkutuñ ca ni ngi soxla yuñ fase ba seen da jeex wala sax ñu dolleeku ci ñu war a donn ak lu ne daal mën naa xew gannaaw bu bindee ne sama alal ji nangam ak nangam diw nangam ak nangam diw loolu day nekk ay wasaaya ay dénkaane te laa wasiyata li waarisin laa wasiyata li waarisin ñi war a donn moom mooy li yàlla wax ne moom lañ war a donn waaye kenn sañu la dénkaane ba ma faatu nañ ma joxal diw nangam te diw moom bokk ci ñi ko war a donn moo tax kooku daal lim sañ na nag
jéem a rafetal te bañ a naagu jéem a jubale ak njabootam doonte dana jafe li ko tëwoon ci dundam mu di ko def ginnaawam mu miraas boppam li ñuy tuddee miraas wala mu woo miraas kat mu miraas ko ci teewam ñu bind lépp teg bu yàlla dogalee mu faatu ca bés ba wala bés ba ca topp wala lu jege lool dara soppeekuwul du tee ñu xool lim bindoon bàyyi fi fekk ne dëppoo na ak ni lislaam jàngalee miraas bu ñu ko doon miraasaat tey dara du soppeeku ni lay mel ku ne jël wàllam waaye bu ñu xoolee gis ne wuute na dara ak li lislaam jàngale ñu miraas ko ci ni ko lislaam jàngale am na ci mag ñu baax ñi ñu def lu mel noonu yàlla may kashfu ak basira dem ba xëy na yëg nañ ne li des seenu dund bareetul woo miraaskat mu mi wan ko seen alal ak njaboot gi leen war a doon yépp aji miraas di miraas ba noppi bañ tàggoo ñaanalante mu jóg di ñibbi balaa mu yëgg këram ñu woo ko ne ko diwkat faatu na mooy diw mi mu doon miraas léegi waaw kooku buñ ñëwaatee te ki doon miraas di ko xam miraas teg lépp ci nam war a tëroo amut lu ñuy soppi ndax miraas nañ ko ci ne ko lislaam bëggee waaye keneen mën naa def lu mel noonu nag dundaat ay fan yu yàgg wala sax nañ tëree miraas ma bokkewul rek na ko lislaam bëggee moo tax faw dañuy xoolaat gannaawam mu dëppoog njàngaleem lislaam ak i àtteem ñu bàyyi ko mu wéy mu wuutee ñu jubbanti ko loolu la wallahu laaj bi sëriñ Abdourahmane Gueye jërëjëf ci kàddu yi ak ñaan yooyu yal na yàlla nangu lépp te boole ñu ko waaw aji faatu ji nga xam ne dafay bàyyi suuf te suuf alal la dañ ko waroon a miraas ca ba ñuy miraas yeneen alal yam fa bàyyi bu dee miraas nañ ko nag bàyyi fa suuf sa ba jamono di dox di soppiku ñu jaay suuf soosu alal ju am solo fekk moom ba muy faatu bàyyi woon na fi doom bu jigéen bi faatu na bàyyi fi ñaari doomi góor yi it kenn ki faatu na kenn kay fi nekk waaw suuf soosu nga xam ne maam ci doom ci ñiiri dund moo ko fi bàyyi woon dañ koy door a miraas rek moo tax soxna soosu nga xam ne doom la woon ci aji faatu njëkk ja cëram wàllam ca suuf soosa daa war a génn wàllam jooju it bu génnee bi mu faatu moom ñu mu fi bàyyi ñu war koo donn ñooñu moo xam ñi ngi dund wala faatu nañ ba tey ñooñu rek ñoo ko war a donn kon ñaari doomi góor yooyu ki faatu ba tey dafa am cër ci li fi yaayam bàyyi kii dund it am cib cër kooku faatu nag bu dee bàyyi na fi ñu ko war a donn moo xam doom la wala ñeneen ñoo ko war a donn mën naa amit bawul fi yeneen mbokk ba mbokkam mii rek moo ko war a donn bu dee mbokkam mii des fi moo ko war a donn moom mooy jël ñaari cër yëpp ñaari cëri doomi góor yëpp waaw kon daal ngir gën a leeral dañuy wax ne kooku dafa am ci alalam lu ñu yeexee miraas balaa ñu koy miraas njaboot gi mu fi bàyyi woon doom ju jigéen ji faatu na bàyyi fi ay doom yooyu it am na ko ci faatuwaat kon saa bu xaalis suuf si génnee doom ju jigéen jooja faatu woon cëram daa war a génn ca miraas ma na miraas ma tëddee cëram boobu comme faatu na ñi mu fi bàyyi ñu war koo donn muy ñaari doomi góor yooyu bu dee ñoom rek la fi bàyyi mën naa mit bawoon na fi borom kër jamono ji mi faatu wala keneen ku war a donn yàllaa xam ñooñu ñoo war a donn wàllam googu ñooñu it moo xam ñi ngi dund ba léegi wala faatu nañ wala am na ñu ca faatu teewul seen cër day doon ku sa cër génn te fekk yow faatu nga ña nga fa bàyyi ñu war a doon ñoom ñoo koy doon wallahu a'lam. laaj bi mooy kii julli ma'muum yi ci ginnaawam am ku seetlu ne imam bi am na lu feeñ ci awraam mbubu mim sol moo xam daa bënn wala daa jotul wala nu mën a bindoo daal waaye am na luy feeñ ci gannaawu aji julli gi waaw loolu lu ñu jéggale la awra boroom xam-xam yi fiq dañ koo def ñaari xaaj dafa am al awratul mughallada awra boo xam ne moo tax ñu naan dëgg awra ak feeñam di yàq julli bu dul ngànt wala fàtteeg yu ni mel ak awra boo xam ne woyof na bu dee ginnaaw la feeñ ci gannaaw ko sax bu dee ca kaw a kaw la loola bokkul ci awra waaw bu dee ci suuf jëm ci si ndigli it loolu awra ju woyof la joo xam ne ak feeñam yàqul julli
kon julli googu jërul baamtu. waaw donte nag laabire imaam bi xamal ko ne sa mbubb mi kat booy julli sa gannaaw gi day feeñ beneen yoon mu mën koo waajal xawraam lépp di muuru loolu mooy la gën wallahu aalam. beneen laaj bi mbokk mi daa seetlu ne soxna yu bari bu ñuy julli daal seen garambu bi di naaw di yëngu di yéeg ko wàcc am luy feeñ ci seen yaram. waaw lakin la daa kashfin li sadrin aw sha'r aw tarafin tu'idu fi lwaqti almuqar. maanaam jigéen bu dee julli am luy feeñ ci ay cëram moo xam ay loxo la wala ay tànk wala kawaru bopp wala sopp nañ mu baamtu julli googu julliwaat ko ci anam goo xam ne dara du feeñ. yàqul julli nag àggul ci yàq julli ba da ko war a baamtu waaye luñ sopp la rek gépp baamtu julli goo xam dañ koo tënk fil waqt baamtu ga mustahabba lu ñu sopp rek la doonul lu war. kon jullit bu jigéen bi waajal boppam ci yére bu jot boo xam ne buy julli sol ko lépp lu war a muuru ci moom muuru waaye bu ko deful it am yenn cat yuy feeñ ci moom wala dara ci yaramam te àggul ca dëgg awra loola yàqul ak julleem. donte nag bu ko yëgee mu baamtuwaat julli gi ci anam goo xam ne loola du feeñ loola luñ sopp la. laaj bi góor gi bëgg soxna moom ak soxna si seeni maam ñoo bokk baay ndax mën nañoo dencante wala déet. tontu li mooy waaw mën nañoo dencante bu dee amul geneen mbokk geneen gu xaraamal seen diggante. waaye bu dee mbokk gi loolu rek la waxuma ñaari maam yu bokk baay waaye bu seen ñaari baay bokkoon benn baay sax day bu leen neexee mën nañoo dencante. seen ñaari baay buñ bokkoon ndey ak baay du tee rek mën nañoo dencante rawat na seeni maam ñoo bokk baay loolu moo gën a sori. kon daal mën naa am nag ci mbokk yu jegewante yu jaxasoo yi beneen xeetu mbokk gu feeñaat goo xam ne mooy xaraamal seen diggante waaye bu loolu amut lii rek seen diggante mën nañ koo fas wallahu a'lam. laaj bi jullit boo xam ne dafa sasoo ci alquran sasoo xam ne fas na yéene bët bu set mu matal ko moo xam day jàng ñaari xisb wala ñaari xisb ba genn wala ñett wala juróom wala nu ab dogam toll loolu lu am solo la lu mat a fonk la ku ci nekk war kee gën a góorgóorlu bu baax a baax di ko sàmm bañ koo jëlal te saa bu yégee ne mën naa yokk sax mu yokk ku ci nekkul it jéem cee nekk. jullit ñi war nañoo bàyyi xel ne amul lu ñuy jàng ci kaw suuf kàddu guy génn ci gémmiñ gu gën alquran yiw wu baree ci nekk ak jamono ju xat jamono ju bari càggante mooy yàlla jàppandi lool lu waay góorgóorlu ci bunti yiw yi rek doyul. bokk na ci gën a màgg nag te jàppandi jullit yu baree bari mooy jàng alquran. yàlla nee na faqra'u ma tayassara min alquran ku mokkulut ku mënta jàng lépp la nga man bul xeeb jàng leen lu ngeen man ku mënul bët bu set benn xisib sax waaye mën nga nisf wala ab sumun rek dee ko jàng bët bu set faqra'u ma tayassara min alquran. yàlla tëj bunti lay yépp ne alima an sa yakunu minkum marda moo leen bind mooy seen borom mooy aji dañ kumpa ji xam lépp xam na ne am na ci yéen ñoo xam dañuy feebar am na ci yéen ñoo xam ne dañuy tukki ñi ngi ci àll bi di dox ñi ngi ci liggéey yu metti wa aaxaruuna yadribuuna fi l ardi yabtaxuuna min fadlillah am na ci yéen sax ñoo xam ne ngànnaay lañ yor nekk ci toolu xare ya di xeex di rayante waaye ñii ñëpp kenn amu ci ngànt faqra'u maa tayassara minhu kenn ku nekk na jàngalam man rawat na yow moom fekkul ci lu mel noonu sagam ka yor ngànnaay ne ca toolu xare ya dafa yendoo ko fanaan kooku lañ ne bu mu tax nga bàyyi jàngal loo man leneen loo jàpp rek wër doon sa ngànt wër doon luy dog sa diggante ak alquraanu karim mooy buumu yàlla gi nga xam ne ku ci jàpp na ci lu dëgër lu dul dagg te alquran digle ne na ci ñëpp jàpp moom mooy alxabdul matin mooy al urwatul wusqa waaye mooy siraatullahi almustaqim yoonu yàlla wu jub bi jullit ñëpp war cee góorgóorlu. kon ki sasoo di jàng bët bu set ab dog ci alquran ba tey la àjjuma njàngam tombeek suratul kahfi bokk ci la mu war a jàng te daana defit àjjuma bu jot mu jàng suratul kahfi waaw ba mu ko jàngee rek ba mu jàngee dog ba rek am na yiwu ku jàng suratul kahfi ci àjjuma mat na macha allah bu ko neexee it ba dog ba noppee mu baamtuwaat jàngaat suratul kahfi nuurun ala nuur leer la ci kaw leer yiw la ci kaw yiw day gën a baax rek
kon bu ko neexee yem ca dog ba te xam ne am na yiwu dogub jàng alxuraanam waaye luñ diggee ci jàng alxuraan sóoratul kahfi ci àjjuma am na yiw wa bu ko neexee it yiw wa yokk te mooy mu jàngaat sóoratul kahfi yàlla na yàlla nangul la te nangul ñu nangul mboole mi jullit. waaw alhamdulilah laaj bi ñaari way dencante yoo xam ne dañoo jege lool ngir seeni ñaari way jur yu jigéen ñoo bokk benn baay ndax mën nañoo dencante tontu li mooy waaw am na ci askan luy nuru ak jegente lool te du tee rek dencante dagan seen diggante comme na muy amee luy xaw a niru ak sore te dencante xaram seen diggante ci ni ko alquran jàngale moo tax góor a ngi ni ak jigéen ñoom ñaar seen ñaari wayjur yu jigéen seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay nga xam ne koo ci laaj mu ne kii sunuy yaay ñoo bokk baay wala ñoo bokk ndey wala ñoo bokk ndey ak baay du tee ñoom mën nañoo dencante loolu dara nekkut ci gis nga ñaar ñoo xam ne seen yaay yi dañoo bokk ndey ak baay mi ngi mel ni ku denc dooyu bàjjanam rek sa baay ak sa bàjjan dañoo bokk ndey ak baay ba noppi seen ñaari doom yi mën a dencante kon ki bokk ak sagam jigéen ji bokk ak sa baay ndey ak baay mën ngaa denc doomam doonte seen ñaari wayjur sa wayjur wu góor ak wayjur mu jigéen ñoo bokk ndey ak baay naka noonu bu dee sa wayjur wu jigéen ak wayjuram wu jigéen dañoo bokk ndey ak baay seen yéen doom yi mën ngeen a dencante dara nekkut ci wallaahu laaj bi ki bëgg a soxna moom ak maami soxna si ñoo bokk benn baay ndax mën na koo denc laaj bi moo war a gën a leer naka la maamee ci moom dëgg-dëgg àtte bi door a mën a leer waaye daal ci gàttal bu dee yow koo bokkal benn baay moo xam góor la walla jigéen la jëlal ku góor ki ku góor kooku bu amee doom bu góor doomam bu góor boobu am doom bu jigéen bu dee jigéen doom bu jigéen jooju moom nga bëgg a denc nga xam ne yow ak maamam bi jur baayam yéen a bokk benn baay kooku mën na koo denc naka noonu bu dee ki nga bokkal baay ku góor kooku dafa am doom bu jigéen doomam bu jigéen boobu it am beneen doom bu jigéen ba tey kooku mënoo koo denc waaw bu dee maam gi nii la demee daal wala lu ko niru doo mënoo koo denc ngir jege ak askan waaw bëri na nag ci askan ak aada yi lu ñuy tuddee maam te sa dëgg-dëgg doonu ko wala lu ñuy tuddee nijaay wala yeneen yoo xam ne aw tur doo nga ko fa bàyyi taxul ab sëy di xaraam seen diggante lii nga wax ci doom bu góor it moom ngay waxati bu jigéen ba boo amoon jigéen joo xam ne yéen a bokk baay jigéen jooju am doom bu jigéen amaat doom bu jigéen mënoo koo denc wala jigéen jooju am doom bu góor doomam bu góor boobu am doom bu jigéen kooku it mënoo koo denc ñooñu ñëpp nag ak maam dëgg goo xam ne yow ak seen maam jiñ bàyyi ko moo xam góor la wala jigéen la yéen a bokk benn bàyyi kooku mënul leen a dencante ci buntab ñi xaraama dencante ngir jege ñaaleeg sëy da ci am lu mat a bàyyi xel bokk ci maam ñoo xam ne buñ ne diw xaraam na rek képp ku bàyyi ko ci moom lu silsile ba sori sori day xaraam ci misaal sa mbokk mu jigéen mi nga bokkal baay wala ndey ak baay wala ndey mënoo ko denc waaye lu jugee ci moom it ay doomam yu jigéen mënoo leen denc doom yu jigéen yooyu ñeñ jur mënoo leen denc doomam yu góor kazaalika bu ñu amee doom yu jigéen mënoo leen a denc noonu lay toppee rek loolu nag du ci yëpp masalan boo demee ci tànt ku bokk ak sa yaay mënoo koo denc naka noonu bàjjan ki bokk ak sa baay waaye ñoom bu ñu amee doom mën ngaa dencante ak seeni doom wallahu a'lam laaj bi mooy kiy jaay diw yaram waaw diw gi xeesal di soppi aw yaram moom jaay ko daganul ndax dimbalante ci ak bàkkaar ak mooy yàlla la sagam jëf ji xaraam na te diw gi kenn du ko jëfandikoo ci leneen lu dul soppi aw yaramam te loolu xaraam maye koog jaay koog liggéey koog yépp dañ ko war a moytu ndax daa xaraam bu dee beneen diw boo xam ne nag loolu taxu koo jóg beneen lor bu koy xaraamal nekkut ci jaay ko dagan na dara nekkut ci waaw moo tax kii jaay diw ci biir diw yi muy jaay mën na ci am yu xaraam am ci yu dagan bu ko defee mu war a góorgóorlu yem ci yu dagan yi
moytu lépp lu xaraam te xam ne ak lor dong nga ca nekk. laaj bi ci gàttal lu ñuy tux la lu ñuy tux loo xam dañ koy chargé ci courant wala yu mel noonu bu dee juuma ci li ma dégg. tux daa xaraam, ay ngaañ ak lor yu bari da cee nekk, di dal ki koy def, di dal keneen ku ko deful bàyyeekoo ca aji tux ja. xam-xam wane na lor yu baree bari yu nekk ci tux cigarette, xeetu cigarette yépp yemul ci ki koy jëfandikoo waaye képp kuy nooyi saxaar sa muy sànni ma nga koy jox ay lor yoo xam ne dana dem ba dajale ay jàngoro ba mën a faat yaram. moo tax loolu lu mat a moytu la. bu jamono doxee ba jumtukaayu tux di am ci beneen anamit du soppi ci àtte bu xaraam ba dara. waaw amaa yow miy jaay kaabal yuy charte ay mbir nag ki ko jël ngir charte ki ko jënd nga jaay ko lan la ciy charte sa yoon nekkut ca. mbooleem jumtukaay boo xam ne dañ koy def di ko jëfandikoo ci lu baax ku ko jënd di ca mooy yàlla kooka moo am bàkkaar. waaw dafa am jumtukaay yoo xam ne moom kenn mënu koo jëfandikoo lu dul ci lu xaraam, yooyu moo xaraam a jaay. waaye yeneen yépp rek paaka mi nga xam ne nit ñi dañ koo soxla mënuñ koo ñàkk, almet ak safara mi nga xam ne nit ñi dañ koo soxla mënuñ koo ñàkk, nit mën na koo jënd dem rey ci wala mu lakk ci këru jàmbur def ci naka sat noona. waa aji jaay ji daal feeg wóorutoon la ci jamono jii ngay jaay ne kii di jënd paaka bi wala almet gii yàq ak lu bon rek ko tax a jóg, waaw boo ci xamee loolu moom doo ko jaay. waaye boo ko ci xamul nag jaay koo rek dara nekkut ci. moo tax jumtukaay buy chargé ay appareil ku ko bëgg a jënd nga jaay ko, moom bu ca chargé lu muy tuxee cigarette loola mbiram la diggante moom yàlla la. laaj bi mbooloo moo xam ne ku ne day joxe téeméer wala ñaari téeméer bañ amee xaalis ñu jënd ci ay baas wala ay basang, ay matla, ay chaise, ay rajo ak yépp yu niroog yooyu. ku am xew ñu luye la, loo fay dellu ca kees gi ñëpp bokk ko. waaye ñi bokk ci mbootaay gi ñoom bu ñu amee xew du ñu fay dara, ndax loolu dagan na? toot li mooy waaw, loolu ci buntab dimbalante la ak jàppalante. ñu ko alxuraan santaane wa taawanu alal birri wa taqwa. bokk na ci birroog taqwa lépp luy jàppandal dundug nit ñi, may leen wërsëg. kenn lot na ci jënd jumtukaay yi ñu soxla woo mënuñ koo ñàkk, mbooloo mi joxe ku ne nangam ñu bokk ko jënd di ko luyu, képp ku ko soxla di ca am dara. waaye ñoom ñu ko jënd ku ko ci soxla jëfandikoo ko te doo fay dara, loolu dara nekkut ci. wallahu a'lam. laaj bi ndax nit mën naa def bàkkaar bu rëy tuub ko yàlla jéggal ko jéggal gu ànd ak suturaal ba ëllëg kenn du xam ci moom bàkkaar bi? tontu li mooy waaw waaw. dafa bokk ci melokaan ak ture yàlla yu ñu koy woowee sattaar, aji suturaal ji. nit mën naa def lu rëy lu ñaaw tuub ko tuub gu sell suñ borom jéggal ko ni mu ko suturaale woon fii ci àdduna, ëllëg yowmal xiyaamati mu suturaal gu ko raw ba kenn du ko xamal dara, ni ko yonentu jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. li ma tax xàmmee nag mooy bàkkaar yoo xam ne xàq nit ñi dañ caa aju. am na bàkkaar bi nit ki tooñ boroomam rek xàq kenn nekkut ca, lu mu metti metti moo gën a woyof gën a yomba tuub. waaye bu ca xàq keneen laalee moom jéggalu ko ki nga ko seqal rek, wala nga jox ko xàqam joo ko ameel, wala ëllëg yàlla xisaab leen ko. wallahu a'lam. laaj bi ku ñu raw ci julli ñeenti rakka ñu rawee ko ñett yi, benn bu ñu yelu rek la fekkee, kon julli googu julli gee la. day julli gee rawee nañ ko ñetti rakk, benn la ànd ak imaam taaye sëlmal, kooku bu jugee di fay day indi benn rakk boo xam ne day jàng faatiha ak saar te biral ko. rakk boobu bu matee bu noppee ci ñaari sujjóot yi day toog taaye, ndax am na ñaar, benn bi mu ànd ak imaam ak benn bii mu fay, loolu ñaar la, mu toog taaya. bu ca noppee mu indi beneen rakk boo xam ne it faatiha ak saar ci biral. bu rakk ba jeexee day continuer indi beneen rakk boo xam ne faatiha dong ci yalu, bu jeexee mu taaya sëlmal. moo tax julli gi la ca faat la nga fekkewul loola ngay fay ca nam faate. bu dee dañ laa rawee ñaari rakk ba njëkk faat lañ ca war a jàng nañ ko war a jànge, loolu moom ngay fay door a ñëw ci bu ñaareel ba. bu ñu la rawee ñettit noonu, ba njëkk faat moom ngay fay ñaareel ba, fay ñetteel ba. rakk yi nam toftaloo woon rek, rakk bu ne fu ñu fa war a jàngee faate ak saar wala faate rek fu ñu fa war a yeloo fu ñu fa war a birilee nang ko faatee noonu nga koy fayee.
wallahu a'lam.